Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ki wax ak yéen Mouhamadou Amine Bara Gueye Abou Mariam di leen fàttali war rek leen ñu wara gëna fonku sunu mag ñu bax ñi nga xamante ne sa borom baax nañu leen yéen a gis lii ngeen di tiim dama la koy liiral vidéo ngay dégg wolof lañ ko bind kiiraayul maaris mooy weeru mars téere bi Sëñ Ahmad Dam Touré moko bind yàgg na xam ngeen ni mag sun mag ñi ay wali yu kamil lañ sebo ñu fonku leen manam li xew ni yépp yaakaar naa ni ku daan jëfandikoo am njàngaleem wala téereem bi di nga gis ni maam du doon loola jaaxal kon ma leeral ko ci wolof mu ni weeru mars weer la woo xam ne wu mat a xàmmee la ci at mi moom la nit ñu weex ñi di wax mars moo topp ci weeru février boo nee janvier février mars moo di weer woo xam ni weeru mars dafa am kiiraay lu ñu xam kiiraayal mars lañu koy wax ndaw ñu tolloog sunu jamono ji ñoo ko bëgg a tàmbalee sàggane te moom ba muy wax li yàgg na torop waaye lu ëpp sàggane la ndax at mu nekk musiba ya ca ëpp ak balaa ya ca ëpp ci weeru mars lañu koy la cay egsi lu weeru mars lañuy egsi ba tax ni ko mag ñi jàppe woon war nanu koo jàppe ndax wattandiku ci jaamu yàlla la bokk te soo defee kiiraay li yàlla yiir la ba jenn lor du agsi ci yow ci kàttanam ak yërmandeem ndax boo seetloo weeru mars bu teroo danga faral di gis xeeti ngelaw lu bari te diis loo xam ni doo ko gis ci ludul mars kiiraay li nag nii nga koy defee su weeru mars teroo dangay jàng téeméeri bismillahi rahmaani rahim su matee nga jàng subhanallahi alazim bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim téeméeri yoon su matee nga jàng la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim téeméeri yoon topp nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon su matee nga jàng inna anzalnahu ñaar fukki yoon ak benn su matee nga jàng allahumma salli ala sayyidina wa maulana muhammadin nabiyil ummi téeméeri yoon topp nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar ñeenti yoon fii la yam su fekkee defe nga ko nii yàlla dana la aar ba menn dog du la jige bi mannillahi taala wa karamihi. Assalamu alaykum wa rahmatullah.